ko quoi. loolu nag moo war a jeex ci sa ci man quartier Madina Toura en tout cas ñu ngi leen di xamal ne coalition Diomaye Président amul bëttante amul xeet amul leneen vive la coalition Diomaye Président on est fiers de lui et puis ndam ca kaw ca kanam jërëjëf yéen waa Madina Toura ñu ngi leen di xaar jour vote bi janvier 3 nañ ko occupé suba nag ñu ngi leen di yëgal message bu rëy kii di président Ousmane Sonko dafay fanaan ci fii ci diwaanu Tamba bu subaayee dara doon bu rëy ànd ak Thierno mu suñu rakk di suñu responsable dëkk fii ci quartier bi bu subaayee dama bëgg waa quartier bi ñëpp génn comme ni ngeen génnee ñu dem teel suñu président ànd ak moom wane ne ñun suñu mobilisation bi xaalis du mën a gëm-gëm la à tout moment léegi actuellement nii dañuy dem 15 ans Mbougou am na ñu ñuy xaar foofu ñu jaar 15 ans Mbougou dem bu ko defee mu gën a gaawee ñu egg fa daal di roulé foofu war nga ni Ousmane Sonko ñu ñëw pour ne daal di dem Tamba Socé ñu départ dem siège ba kon nañu gën a respecté itinéraire bi dégg ngeen kon gën a ngeen def ay ngeen def naan ci moto Jakarta dama bëgg